bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk di sangu bis yi di bisub aljuma waaye di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne moom la ñu génn di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis boo xam ne Cheikhna al Xadim radiyallahu anhu liggéeyal ni woon ci boromam tabaraka wa taala liggéeyal ci lislaam jël dundam gépp def ko ci luy jariñ jullit ñi lu yëkkati lislaam luy dundal alquran luy dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem li ko dal ci ay metit ci ak tumuranke ci ay tiis ci ay nattu dara yóbbu wulul lool sëriñ bi soxlawul woon alal soxlawul woon daraja soxlawul woon mbooloo soxlawul woon aw tur soxlawul woon lenn lu dul rek ñépp dundu lislaam jaamu borom bi tabaraka wa taala kennal borom bi tabaraka wa taala wéetal ko dund ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lislaam tasaaroo ñi ñëpp di ko defee nañ ko war a defee loolu rek moom moo ko teg lépp lu ko dal borom tabaraka wa taala fay ko ci ndax borom bi moo diggee lépp lu ab jaam def donte moo ñu moom sàkk ñu boo defee it moo tax mu def ku def moo tax ci kàttanam ak sañ-sañam ngay defee da wax ci ak mbaaxam ak matam moom borom bi tabaraka wa taala dalay fayaat nag ci la nga def mu fay Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ay xéewal yu rëy mu ne nag li ko borom bi defal ci ay xéewal daal lim yeeyoo ci ak cant xeeb na ci boppam parce que kon day def santaane ak cant koo xam ne sa tool dafay bëgg a booy jëm ni ñuy toll xam ne ku baykat dañ ci xam dara bu yàlla dogalee sa tool bari ñax sa ndox mi nii muy def mu di ko def xéewalu yàlla gi di sotti jegee boo ñaanul ndimbal santaane say tool boo wutu da nga booyal mu gis na kon moom santaan li ko war li ñu jàpp ne moom moo ko war ci sant yàlla xeeb na ci boppam donte moom ca la ma sa sax guddi ak bëccëg danoon yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru yow yàlla bu ma la ñaanee nga jox ma dama lay sant bu ma la ñaanee joxoo ma ne damay boole cant ak ngërëm jox la kon bis boobu moo jàll bis boobu nag sedd na xoli képp kuy ab jullit bu yàlla leeral sa xol ca nga xam ne Sëriñ Tuubaa woote lan la ca nga analyser ko xoole ko bët bu baax xoole ko bëtub xol bu leer bu sell bu set waaye am na ñoo xam ne day yàlla natt na leen wala seytaane jekku na leen ba ñoom seenu bët ba ñuy xoole loola day xol yu tàng lañ cay am yemuñ ci xol yu tàng waaye dañ koo màndargaal ci seeni wax muy feeñ ci seeni xar kanam ba ñu àgg ci nag jéggi dayoo xaabaabal ñu mel ni ñaare yu bari duñ ci wax duñ ko faral di wax ndax du caagi ne bañ caa wax ngir yenn waaye lenn li tax ñu koy wax moom mooy am na yoo xam ne boo leen waxee dañ ci joxe da nga leen di jox dayoo da leen jox gëdd da nga leen di jox wàccuwaay waaye ak tooñ nag bu jéggee dayoo nag day aaje nag leeral ngir ñi nga xam ne ay way toppe rek lañ ca ñoom ci seen xam-xam bënnul ca la ñoo ñuy wax mën nañ koo gëm jàpp ne ñii ay boroomi xam-xam lañ ay imaam lañ seen sikki ma ngi weex tàll ak ba jaaw kon lu ñu wax dëgg la fekk la ñuy wax wuute lool ak dëgg dana jaadu nag nga taxaw nag leeral dëgg googee ba ñu xam fan la Sëriñ Tuubaa nekkoon fan la woote lan la yar aw nitam dana baax loolu nit ñi xam ko léegi tege mooy tuuma munta gën a rëy ak tooñ yi munta gën a rëy nit ki nga bëgg koo génn ci lislaam
mbooloo mu tal ni ñu nekk Sénégal waxuma la murid yi waaye tarixa yépp la kooko wax dafa wax ne l'islam la bokkut ak tarixa du l'islam du tarixa loolu mbokk yi tooñ gu ko gën a rëy munta am tooñ gu ko gën a rëy mooy kon ñun duñ ay jullit bi saraaxa ci lu leer nañ mooy képp koy intisaab képp koy askanawoo ci ab tarixa do ab jullit nee na ñoom kon ñoom ñoo jullit yi waaye ndax lenn li mbokk yi soxar la ndax lenn li xol bu lëndëm la ndax lenn li añaan la ndax lenn li réere li nga war a xam ca xamoo ko lu la jege lool ca xamoo ko ca saa boo xamee ne yaa ngay taxaw waaleykum salaam kii mën naa wuute tur yi mën naa wuute waaye day la fa nekk fee rek ci misaal bu ñu ne tarixa fee ñu ne ñun bokkuñ ci tarixa yi li ñuy wax ab jamaa lañ yor ab rabite lañ yor association islamique lañ yor nangam lañ yor ay kuréel la maanaam yow da ngaa bokkul ci kuréel gii waaye yaa ngi ci kuréel gee yaa ko tuddee na neen buñ neeb sëriñ ka nga maanaam jëlil naa ñëpp lañ ca def sëriñ rawat na lu jóge aju ci naar yi bu ñu amoon ganu naar hôtel yi gën a cher lañ koy dalal nganale yi gën a neex lañ koy defal fuñ fonk danañ ko fa yóbbu ca ganu naar googu xamuñ ci moom dara lu aw tur wala ab diplôme bu ñu dégg ci moom réere nag Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ nekkal réere goo xam ne wax dëgg yàlla réere tay taylu la ci ñenn ñi nag ñàkk yërmande ñàkk tawféex yàlla rek la du la leen ndax wax dëgg yàlla ku jamono te Cheikhul Khadim xam ci moom dara man ko woon ginnaaw wala nga mën a yëkkati yenn kàddu yi jëme ci moom wax dëgg yàlla ak ñàkk tawféex mënu ko weesu boo noonu addiya tey ñu joxe addiya ñoom mën nañ ko tudde musaahama waaw dañuy participer ci nangam wala dañuy moom daal lu ñuy def mën nañoo fexe ba ku nekk joxe dara waaye duñ ko nangoo tudde addiya ñun nag ñun buñ ko tuddee addiya dañ ko tuddee neneen maanaam moo tax buñ la bàyyiloo li nga nekk yi dañ lay woote lañ nekk waaw buñ la bàyyiloo sëb sëriñ dañoo bëgg ñoom ñu def la ñoom waaw ndax ba ci doon wax sax ab altoppe la wax di yàlla ab altoppe la fu am na foo xam ne bu fay wax bu sëñ diw de sëriñam ne tëll mu daal di def la yëfi sëriñ fa saase tudd ko màggal ko yëkkati ko dara jaal ko ca seen façon la ñuy def waaye nag wax ba àgg ci nag mbokk yi ne lii du lislaam loolu ak tooñaange la gu mat tooñaange la goo xam ne neexut a danirlu neexut a cellantu neexut a ñàkk a leeral da nga leeral ngir ñi xamul xam waaye nag am na jéego yu gën a kawe yu war ci war a topp ndax mbokk yi kuñ mooy xam nga moom mën naa taxaw ne baayam du ab julit wala yaayam du ab julit wala ay maamam duñu woon ay julit mu yem ci moom waaye ñun ñëpp lañu wax ne duñu ay julit suñuy wajur duñu ay julit suñuy maam duñu julit li ma wax loolu la nit ki bu ne leen nekkoo ci lislaam rek loolu la wax loolu nag tuutul ndawul nekkul lu ñuy sobental ak tooñ jënu koo rëy tooñ na fi tooñ koo xam ne yóbbu woon na ko ci kaso am na ci koo xam ne moom àgg na ci jiñaate yu suufe ndeysaan naan ndax ñoom président yi mel noonu buñ toogee seen bag yi duñ fekk ñu def fa loo xam ne sax moo leen di wax loolu la ñuy wax ndax duñ maanaam mooy ak njabar ndax duñ fekk njabar koo xam ne kon moo leen di wax loolu la ñuy wax ndax la ñuy wax ñoo ko tey loolu li muy màndargal mooy ñoom dañoo amoon yaakaar amoon yéene amoon pas-pas waaleykum salaam ci ne nguur gii ñëw kat bu ñëwee dana leen fajal seeni soxla ak seeni bëgg-bëgg mooy dana leen toroxalal kilifa diine yi dana leen gottil kilifa diine yi dana leen wanal ginnaaw tarixa yi dana leen nërmeelal seen doxin yi loolu lañu yéene woon ndax ku ci wax rek feeñ mooy bëggoon nga tey ñu lay daraja ji tarixa yi am sa kilifa diine am ko amoo ko nga iñaane leen ko nga naan ñoom buñ xewlee lépp lu leen fay defal ñun nag buñ xewlee ak di wane ne ñun bari nañ di terroriser nit ñi maanaam di wane ne ñun sax bari nañ kuréel gu bari lañu waaye ne nga tarixa baaxul naa nag bu lut ak kuréel yow bu lut kuréel bay natt naan ñun kuréel gu rëy la ñëw kuréel gu bari lañ du doy waar li feeñ ci wax yii nag am na lu màndargaal mooy li nekk seen xol yi ci pas-pas bu leen yàlla mayoon kàttan guñ ko jekkoo ñun ñëpp faagagal nañ loolu mooy di am loolu moom moo feeñ ci wax yi ndax ci nit ki bu dee dafa jàpp ne ab pas-pas sama baax sa pas-pas baaxul jàpp ne moom mooy ab jullit yow doo ab jullit moom pare na pour yow léegi boo nanguut a fekk si ca lam nekk ray la dagan na kon doole lañ amul waaye kon lay xew ci yeneen réew yi buñ jekk woon suñ réew mi def ko ñoom feeñal nañ ko seeni xol di wax saxaar kanam di sëralali di saxaram ngay wax di yëkkati di nangam
rafa'naa ba'dakum fawqa ba'din darajaat mel na ku nanguwul dogalu bu yàlla bi yàlla gënalee nga naan sama baay bu ñu ko wutaloon bu ma ko wutaloon bis na woote loolu amul benn jafe-jafe maanaam ku bëgg ayul maanaam amul ayewuñ kenn mu wooteel baayam wala mu wooteel maamam waaye boo ko defee da nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala yëmalewul cër yi yëmalewu ko daraja yi yëmalewu ko te nag wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdila bu yomal xamee bu teewee ci kanam borom bi tabaaraka wa taala ci la ñuy xamee dëgg-dëgg cër yi ci la ñuy xamee dëgg-dëgg cër yi moo tax mbokk yi la sëñ Bay Jaxate waxoon rek xarit bala ngaa yeddaatu yow na nga nekk ba xam fa ñuy jaaye ay jëf ju fay xale jar di naw sa bopp ak xeebu cam ba dee ñu nekk as jëfam ni xërral sa jëf lii kenn xamul lu ko jar angaaru gerte yu rëy yuy wax nga muusu ba dem ku koy damoo bu ñu peesee rek dal la bu yem yooyu la am fëgg sa dënd Sëñ Tuubaa daan wax ne bàyyi leen damu fii ak néewuñ démb leen bis penc damu teel na ci diggante bi yeneen fii ak néewuñ démb leen bis penc damu teel na ci diggante bi kon mbokk yi dañu bàyyi xel ne wax yii di jib du waxi lenn lu may rek sëriñ bi la ngeen melaloon ci Masaalikul Jinaan leen li ak soxor la leen li ak tayel la leen li ak iñaan la leen li xam ne lii ñi ñu dund mënuñ koo dund la leen li daraja yi lañ yu baree ñoo ci tegeel ñenn ñi ñàkk nangu dogalu borom bi tabaaraka taala la ak gërëm ko leen li xéewal bu yàlla defal nit nga yéene mu dañ la yooyu yëpp nag nekkul suñuy loxo ci loxol borom bi tabaaraka taala la nekk kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci jeexal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa am lu jàngaloon yoo xam ne ñun ñëpp ci lañu war a nekk ci ay bayt yu gàtt dane woon fa yaqanu bi annani lillahi abdun qadimun li rasulillahi nee na bu leen am dut bu leen am sikki sàkk li may wax jàpp leen ko am leen ci leen wóor mi ngi mel ne nit ki nga ne ko yow yaay kan mu ne bu xeet carte d'identité ne la maa ngi nii waaye nga naan ko doo kii nee na man jaamu yàlla laa li ma bëgg ngeen xam ko mu wóor leen mooy jaamu yàlla laa di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag wa innani maa siltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i ne na ngeen xam ne képp kuy def yëfi yéefar képp kuy wax waxi yéefar ak bokkaale ne ca fàng man Sëriñ Tuubaa génn naa ci yow siqumaa yow dara day wax ne ñaar ñi koy tooñ ci bitti ak ñi leen di tooñ ci biir ndax am na yoo xam ne boo koy wax teg ko ak daanu kat ak xër ak nangam yaa ngi tooñ Sëriñ Tuubaa boo ko weesalee jaamu yàlla liggéeyatu yoon son yaa ngi koy tooñ ndax nee na la kii laa nga ne ko doo ko yow sëñ bi ngay weddi bu baax nañ bàyyi xel ne ñooñu it ñi ngi tooñ sëñ bi nee na képp ku nekk foofu man damaa génn ci yow da ne a'buduhu bi diinihi l-islaami muwahhidan lahu ma'a islaami nee na man yàlla laay jaamu du ma jaamu kenn ku dul yàlla bu ma ko jaamu du ma ko teg fenn fudul ci diine yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu lislaam nee na man day yàlla képp laay wéetal kennal ko sama lépp it yàlla laa ko jox subhanahu wa taala dal ne wastashhadu liya bi qawliya maa yawma jamii al aalamina ajmaa allahu rabbi zahiran wa batina haythu akunu rahilan aw qatina mu ne damaa bëgg yéen ñëpp ngeen seede yéen ñëpp na ngeen seede ma bu yawmal qiyaamati akbare bu jaam ñëpp teewee na ngeen ma seedeel ne man day yàlla mooy sama borom yàlla mooy sama borom bi ma moom rek laa gëm muy sama borom yàlla moom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu moom laa def sama borom moom rek laay jaamu yàlla moomu bu ma toogee ci benn barab tukkiwuma ak bu may génn di dox di tukki laa yemale maanaam ba mu nekkee diggante Daaru Salaam ak Touba ak ba mu nekk ci digg tubaab ya ak digg soldat sa tumuranke fu gis ba kenn ku gëm yàlla maanaam benn pas-pasam moo ma sa am Sëñ Tuubaa mus sa dellu gannaaw mus sa yonjax mus sa tiit mus sa rët mus sa jaaxle ngir li mu teg boroomam tabaaraka ci kanamam waaw lastu axaafu burra xalqin baadama fa wattu amri ila rabbi sama rëgënu moom mel ni mi def kenn ku yàlla bind du ma la ragal man Sëriñ Tuubaa ñu ne ma daal mu ne damaa jël sama mbir yëpp jox ki moom mbindeef yëpp moo tax du ma ragalati mbindeef kon Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu foofu la nekkoon ne waat yaa jumlatal xalqi shahadu li yawma fiihi yahuusul mujrimuna lawma bi kawni daareni abdullahi xadimu ibni abdillahi daal yéen mboolem mbindeef yi damaa bëgg ngeen seede lii may bëgg a wax bu ñu teewee yamal xiyaam bis ba nga xam ne képp ku jaarul woon ci ndigal yàlla yi bay woon ay tereem da nga gis yeddaanga yu rëy da nga gis toroxtaanga yu rëy
boobaa dama bëgg ngeen seere ne man kat man jaamu borom bi tabaraka wa taala ci àdduna ak àllaaxira jaamu yàlla lay doon di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa léegi rek nañ muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima nee na sama xol bii képp ku ne ab julit nga ak foo mën a nekk dafa wuteeg ñoom nee na man dama lay bëgg nee na sama xol bii kuy julit bu góor bëgg naa la ak foo mën a nekk ku julit bu jigéen bëgg naa la ak foo mën a nekk te ba ko tubaab yi laajee ne ko dañoo bëggoon a xam saw nit pour fu ñu leen gis taral la ndax fi ñu jaare ak yow ñan ñooy sa nit ñu mën leen ràññee ba fu ñu leen gis mën a séq ak ñoom teraanga mu ne ko naan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sama saw nit nga bokk kon lii mooy pas-pasam moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu mooy bëgg julit ñëpp góor ak jigéen ak fu ñu mën di nekk diggéen ñu ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allah bu leen noonu bu leen bañ képp koo xam ne yéen a gis muy wax laa ilaha nga xam ne même ñoo ñuy wax yooyu sax ñun wër leen a bañ ñun tawee Sëriñ Tuubaa amuñu sañ-sañu bañ benn julit li ñu am sañ-sañ mooy bëgg julit ñëpp ak ñu mën a mel wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya daaka wa daa bin maali lil kifaaya Sëriñ Tuubaa ne na nga bëgg julit bi ca bu ko bëgg ngir lenn benn charte rek am mooy ab julit la bu ci xool leneen nee na waaye na nga bañ yéefar bi ndax moom ab yéefar la nee na julit bi bu la doon tooñ guddeeg bëccëg suba ngoon na nga ko bëgg bu la doon tooñ suba ngoon na nga ko bëgg nee na waaye yéefar bi la doon may 1 milliard par jour na nga ko bañ day wax ne da nga gis sa mbokkum julit mii nga doo séq ak moom dara ak équipe bu football la nga bëgg équipe bu football bépp te kenn du ci ak julit bu leen gañee doo reer ñëpp nga bëgg leen ci sa mbokkum julit mii bëggoo ko mbokk yi loolu mooy lan war Sëriñ Tuubaa nag ne tekki ne bañ nag ab yéefar nee na dama koy bañ bu góor bàgg bu jigéen bi laa ci xamante ñëpp laa bañ waaw dafa waxoon ci seen biir ne lahu tadarraatu fiikum mubxidan lakumu waaye nag maa lam tatuubu lahu wallahu qad shahida nee na man de maa ngi seen biir yéen tubaab yi bañ leen ci leen ko nëbbu bañ a gi weesuwul li ngeen won ginnaaw diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ngeen di tuub ma leen di bëgg na ma bëgg Ceerno Cheikh Anta waaw bu ngeen di tuub bu ngeen dugg rek ma leen bëgg ah mubxidan lakum maa lam tatuubu lahu wallahu qad shahida kon Cheikh Khadim fii la nekkoon radiyallahu anhu daal ci wax teg nañ daal ci bind lii nag mooy Ahmadu mooy turam Ahmadu Bamba nee na man maa ko bindal sama bopp nee na di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi lii leer nañ mbokk yi lii si la Sëriñ Tuubaa nekkoon dañu fexe ba nga xam ne ñiy wax maanaam ñenn ñi réere sëñ bi la ñenn ñi ñàkk xam daraja la ñenn ñi nag soxor la am na ñoo xam ne bu ñu waxee rek nga xam ne ñii cër yi yàlla jox ñii te joxu leen ko moom lañ leen soxore waaye yàlla moo séddale président Diomaye Faye ku ne woon ñetti at ci ginnaaw dana nekk li ñu nekk yilif ñu ñun ñëpp ñu sëñ bi kenn du ko gëm waaye mbir mi ci loxol borom bi la nekk ma shaa kaana wa ma lam yakun shaa'ihu wa huwa al-hakimu alladi rawa wa huwa al-hakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yakun shaa'ihu fa dahra yan'ali nee na yàlla mooy atte mooy dogal lépp mooy koo xam ne lu ko neex mu am waaye li ko neexul mënoo fexe ba mu am ba addina du am sëñ Moussa Ka la loo xam ne noonu lum nar mu am loo ko bañ yow asal dana am lum nëmmutit boo ko dee jéem xam ne doo baax nen yàlla lu mu bëgg mu am lu sa xol tàng-tàng loo ko bañ munu ci dara maanaam lii ñuy def wàññiwul dara beneen yoon des na indi ci misaal ko ci naan la suñu tubaab wax rek nee na waaye aw yoon wu yaatu bu taree aw xorondoom bu ñëwee ne day gàllankoor gaa yi kenn fi jaar dërële est-ce que loolu gàllankoor gaa yi jàll ndax nee na weeru fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñeent ci digg guddi ndax nee na borom bët yi benn pëñ boo koo xam ne ay bëtam daa leerut naan weer yi gisuma ko ndax dana tee weer yi feeñ ndax gumba gu ne jant bi fenku teen a jant bi fenk kon nañu bàyyi xel ne cërub Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñoom munuñ ci dara waaye nag tooñ ji nag rëy na moom tooñ gu ndaw ndax wax ji dafa ñaaw ba jéggi day waaye nag la Sëriñ Tuubaa da wax ne ndeysaan nee noon ku ñaaw njort ci man wala ku may tooñ yàlla jéggal de moom dafa baax radiyallaahu anhu booy ba ñu jéem a nekk foofu rek yàlla defal tawfeex te ñuy seede ne ay jullit lañ ba faaw yàlla rek moo suñu boor yonent bi mooy suñu yonent alquran mooy suñu téere l'islam mooy suñu diine Sëriñ Tuubaa mooy suñu sëriñ radiyallaahu anhu wa salaamu aleykum wa rahmatullah